jotaay bi dama wax xale yi may àndal sëriñ bi ma ne leen ren sunu xadara fatxu màkk la ci ñun dañ fi jaari ubbeeku ba faw maa ñu jaari fi tëju ba faw te ma gëmoon ni it bis bii mooy ubbeeku ci ñun ndax man teguma bët xooluma yaakaaruma bëgguma ku dul sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amine Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na koo gis mu amee responsabilité seedal ko borom fulla la ndax yàlla du fal ku ñàkk fayda ñun liggéey bii nu amee tey fullaa ñu fi eggale ak gëm-gëm Serigne Abdul Aziz Al Amine dafa waxoon ne njaboot kàddu kilifa njaboot moo koy def programme fexe ba réaliser ko mu am ñun Serigne Abdou toog ci stade Amadou Barry ne balaa ma bég ñu lalal ko mbalaan ba ci buntu palais muy kàddu kilifa njaboot gi def ko programme mooy xadaraat yi am par àjjuma ñu réaliser ko mooy bis bi nu am tey fii ci Malika du nu def nag lu dul sante ko yàlla ndax lii du sunug siiw du sunug mën du sunug jàmbaar mbaaxu yàlla la ak mbaaxu taalibe yi ginnaaw bi ma sante Cheikh Abdou Fatah Sarr man lu ma wax ci mbooloo dootuma ko weddi maa toog fii ci stade Malika ma ne ko jaayante gi ma jaayante woon ak Serigne Abdul Aziz Al Amine jaayante bu ñu toll laa jaayante ak yow du ma la wor ndax bu ma la woree wor Serigne Abdou waaye nag ci principe la ñuy ànd ndax loolu laa mës a gëm ndax maa ko dégg mu ne Serigne Abdou moo ne ko woon su ma doyee dee ba saaga la na nga fayu bu nu xulowee bu ñu juboolee ma xam ne waruma laa saaga ah ñu nit loolu la ñu gëm mooy sunu dund dañu ko fas yéene teg fi bët fi Serigne Abdou bëggoon ñu liggéeyal ko ba keroog ñu koy fekk te bon koo wor te liggéeyal Serigne Abdou mooy dëggal kàddoom mooy dëggal kàddu Serigne Fata mi ñu teg ci liggéey bi ci loxoom di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal beneen bi ci topp mooy di sant mboolem abnaaw yi section yi ak sous section yi lii dafay dëggal ni xadara bii mooy xadara départemental bu Kër Massar li fi daje tey li fi nit ñi yëg tey li fi mbooloo mi ñëwee ak seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg dafay dëggal ni ñun liggéey bi ñuy liggéey dañ ko teg fa ko mag ñu bëgg a teg maa ngi sant bu baax ndaw ñi ma yàlla booleel lu mat juróomi at ñuy ànd warunu ma jëwuñu ma complexe wuñu ci ànd gi ñu ànd ak man taxaw sama wet rek dima jàppale tiima nekk ci sama wet lu ma soxla lu ma joxañ lañ joxañ li ma bëgg lañ bëgg sama kaddu mooy seen kaddu bu ma joxee ñee ñu ne ma ok duñ ci teg benn xalaat te duñu ay surga ay responsable lañu waaye yëg ne liggéey bi man la yàlla dogal ma jiitu leen waaye gënuma leen waaye ñoom ñu summeeku nekk ci sama ginnaaw di ma jàppale particulièrement nag sëñ Babacar Guèye mii ci sama wet waaye barki démb doonoo ànd ci kilifa gu mag ci réew mi ma ne kilifa gi kii su ma amoon rukk bu may nëbb ci réew bi du ma ko nëbb looloo waral bi nga ma wooyee ne ma ñëwal yow kase ma ne la mënumaa ñëw man kase ndax am naa ku may àndal nga nangul ma ko ma ne ko dama xam ne du ma wor te du nu worante ndax góor gi ñu boole takke muy Serigne Abdul Aziz Sy Al Amine lii mooy sama contribution ci tarixa bi sànq avant ma ñëw damaa tëju sama néeg ma ne ko yàlla gëm naa ne yaa fi ne te yowmal xiyaam dina am waaye ëllëg su ma taxawee ci sa kanam nga laaj ma law ma mës a defal xadaratu jumaa bii lay tudd ndax lu ma am ci teraanga ci xadara bii laa koy def li tax ndaw ñi ànd ak man bëgg ma teg ma bët mooy dañu gis ne lépp lu ñuy def benn man fukkoom laay def ci seen wet sonnuma tayyuma xadara bi biñ ko jàppee léegi 2 semaines yi ci ginnaaw tëdd naa fi feebar 2 fois ndax man dama gëm ndam lu amul ndam bëgguma ko dama gëm défi dama gëm taxawaay yàlla boole ma ak ay nit ñu mën a taxawu muy ab na wa xadaratu tijaaniya section yëmbal Malika ñu taxawu ma nekk sama wet dëggal seen kàddu ci man xale yi kenn nelawatul démb ñëpp ci stade bi lañu fanaan maa ngi sant nag bu baax waa Saalum
daf ci am mag ñoo xam ne daf leen jaral biig lañu ñëw ci dëkk bi déplacé wu ngir yàlla ak sunu jëmm ngir ñaan ci jotaay bi nu jullee timis ba pare ci lañ ñibbi ngir bëgg ndamu xadara bi maa ngi leen di ñaanal yal na yàlla guddal seen fan te bàyyi leen fi ndax booy ànd ak mag mu ne la bugguma nga tudd sama tur dama laa jàpp ndax cofeel gi nga am ci sëriñ Abdul Aziz Al Amin mag moomu jar naa téye mu boole ko dëggal ko ñëw déplacé wu dëkk ak dëkk ñëw ñaan ci jotaay bi ngir yàlla nit ñi ñëw ci jàmm dellu ci jàmm yàlla na nag bu ma taxaw fii ma sant leen gërëm leen ñaanal leen fi may daanelee sama kàddu mooy sant famille alxaaji Daam Jóob Mansour ñun ay gor lañu man alaaji Daam Jóob Mansour musuma lekk teraangam kon su ma ko tuddee rek yëg-yëg moo tax te wax naa ko Modou Mbène biig ma ne ko maa ngi sant yàlla ci découvrir bi ma découvrir sa waajur parce que dama jàppoon ne rek boroom alal la waaye wëllu yu bu nëbboog alalam la ndax mag mu jaamu yàlla ba bijjaaw ci jaamu yàlla lu mu la wax dëgg la te dama dem déplacé fii ba ngunta kër ngunta dem fa fekk fa ay mag am na loo xam ne génnul ci vidéo yi ñu seede ko ci moom bay jooy du tur xéewal ma xam ne kii li ko génne loo rongoñam am na fu ko yu fi toll ñu waat ci yàlla ne alaaji Daam bi muy dem Maroc dégg neen ko téléphone mu ne bu may ñibbisu ngunta lay def tout droit loolu day wane ne alaaji Daam Jóob Mansour borom cëru yàlla la lii nag keroog bi ma demee kër ngunta dama toog ci bàmmeelu Baye Daam Jóob Mansour ma ne yàlla kii tëdd de bu dee mës naa liggéeyal wàllu yu fii nu tollu xadara bi am na mboru juróom benn million balaa xadara bi jouru xadara bi dama bëgg lépp faju yàlla nattunu ay nit ay kilifa tàggatal seen bopp binduñu leen lettre fëgguñu ci seen bureau ñoo ñu wër ba sunu tur ba xam fi nu ne ñu woonu téléphone daje ak ñun yëkkati seen teraanga def ci kon ñun rëccuwuñu benn yoon ci bis bii ñu delloo alaaji Daam Jóob Mansour wàcceel nañ ko kaamil 125 kaamil ndax ñun duñu tuddee nit ngir bëgg dërëmam dañ koy tuddee ngir feeñal lenn ci tariixa bi ak mag ñi Seydil Xaaji Malik am bi ñu njëkk a def stade fii Cerno Alin Dem bu Njaay Kunda laa ko tuddee 50 kilomètres après Kaolack maa jël sama oto taal ko ànd ak ñi ma am jël mbuub bu Malikiya TV ànd ñu dem liggéey ci loolu feeñal góor gi yàlla dogal am ko gis liggéey bi bëgg ca dem déplacé wu defar bàmmeelam ndax góor goo xam ne zikkar na jël na saako dugub benn pepp dugub bu nekk mu zikkar ci benn peru salaatul faatiha kooku ñun ndaw ñi dañ ko war a feeñal mu jaral ma déplacé wu ba dëkk ba te dama ko digg rek sëriñ Abdou Wokk ma topp góor gi rek ne kii bëgg naa ko xam ba yàlla boole ma ak sëtam muy Cheikh Mat Tidiane Dem naka te bàyyam mooy xalifa maam Cerno Alin Dem ma fas loolu dem Njaay Kunda xadara bi jàll am ko gis liggéey bi dem tabax bàmmeelam barkeelu ci loolu daaw ma tuddee ko maam Njaga Njaay bu ngumba ngéwal ñoom it ñu def taxawaay ak yitte ngir liggéey bi seen maam am ren ma ne mag ñi ma tànn dëkku nu fi ñun yëmbal ñoo am koo xam ne bi ko teraanga dabee mënoon naa daw génn mu sax dàkk toog ci banlieue bi dëggal kàddu kilifaam dawul kenn toog ci buntu këram soxla bu ko nit wax mu faccal la mu ca mën su mënee lépp defal la ko te doo dégg mu tudd ko fenn mu am taxawaay di sunu fierté ñun banlieue ma ne balaa xadra bi di génnaat dinañ ko tuddee yëmbal koo xam ne fu ñu tuddee turam ñun ñëpp ñu xam ne sunu fierté la muy alaaji Daam Jóob Mansour ñi ma àndal yëpp kontaan ci ma wax ko sëñ Fataa ñaan ko ci ndigal mënu ma bég naa ci keroog bi ma ko waxee Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin dafa ne ma xadara bi tuddee woo ko Baye Daam Serigne Abdoul Aziz Al Amin nga ko tuddee ndax man Baye Daam Serigne Abdou moo ne ma woon duma sa baay Baye Daam mooy sa baay mu ne ma keroog bi may ñaani soxna sax Baye Daam lanu bàyyi la jotaay ba ma woo Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amin mii ne ko Serigne bi danoo am xalaatu tuddee Baye Daam mu Jóob Mansour bis bi mu ne ma Seydina Omar defoo lu ko gën am ngeen ci ndigal kon nag Serigne bi ñu ngi leen di sant di la gërëm yow la ma la waxoon ci sa saal laa lay wax tey xadara bi sa cër la yow yaa ko moom ndax bi nu lay gis gisuñu kenn yàgg Pape Samba Diop képp la nu gis
sëñ Fata woo la rek xamoo ma xaw ma la nga ñëw kon lu fi am kilifa gu fi ñëw yow la ñëwal te fii yaay fii kilifa gi yaay sunu kilifa ndax lii sa cër la te nga nangu ko nag barki démb bi ñu demee këram nga recevoir nu yëkkati teraanga ju bari bind ko ci sec jox ma ne ma demal retiré ko def naa ko ci bisu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane loolu nag ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm di sant kilifa yi teew ñëpp ku fi toog sama soppe nga te Babacar Gueye tudd na ñëpp waaye ma seppi ci kenn ndax maa sonn pour mu ñëw muy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Tall mi di surtout Cheikh Al Hadj Omar El Foutiyu daaw dama ci sonn mu tombeek yàlla dogal mo kilifa yi yabal ko mu ne ma ren bi ma ñëwee kër mu ne ma ren boo ma woowuloon sax damay ñëw ndax ma amul yéene ne déwén insha allahu taala bu ma fi yàlla bàyyee xadaru Oustaz Omar Doy dinaa ko teewee sëriñ bi li nga waxoon def nga ko yàlla na nga yàgg teew ci suñu biir fii say njaboot rek fi nekk ay nit ñu la sopp ñoo fi nekk moo tax ma insisté pour nga ñëw ndax man ñi may àndal dañ ne kuñ ne ma dañoo bëgg ma ñëw rek rey naa ci sama tànk tubéy Sidi Ahmed Fall mii dafa ñëw toog fii ne ma du ma jug ndax xadar bi ci laa bokk ma ne ko faaw nga jug nga dem toog ci kanam ndax du man waaye ñii may àndal ñoo takk seen bopp sopp la nga toog ci kanam nit ñi di la xool am na koo xam ne mi ngi bég ci jàkkaaroo gi muy jàkkaar yow kon sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu di leen Baye Khalifa Thiam yaa ngi door a ñëw waaye bég noonu ndax amoo jot yaa ngi wàcc gàmmu gànket tey ngay xalifa gànket nga déplacé ngir yàlla ak suñu jëmm le 11 janvier mbooleem lu mag ñi yéen woon te ñu teg ko tey ci sa kaw yàlla na yéen bu diis te nga attan ko ci barke Seydil Hadji Malick wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Oustaz Omar bu ko defee nga baal ma rek balaa ngaa dem ñii Cheikh abnaaw Hadratu Tidiane yëmbal Malika ñoo defar lii pour di la ko décorer ñu bàyyi Cheikh Mouhamadou Fata Sarr sa soppe mu ñëw jox la cadeau bii nga xam ni waa abnaaw section yëmbal Malika ñoo ko def ngir yàlla ak sa taxawaay ngir yàlla ak sa yitte ngir yàlla ak sa fulla ngir yàlla ak sa taxaw bi nga taxawu abnaaw bi Oustaz Omar Ndoye ñu décorer ko ngir yàlla ak taxawaayam ngir yàlla ak yitteem ngir yàlla barkeem Oustaz Omar yal na yàlla taral la yal na yàlla fay la ci barke Seydina أصبح الوبل في آفاق منقمرا لا عذب الناس خرخر في حجر ألفا ويل المعنى إله من ما زمل فنيه ما زايا في عجر يسوي جنوان شيخ تيجان سير ونال بابا في جدوان في جدوان وفي جدوان أنا شيخ تيجان سير ونال بابا في جدوان أيوة شيخ تيجان سير ونال بابا في جدوان أيوة مسجد الحاد بالوصي في جدوى شيخ الخليفة باب كرسي